Seck mu ñëwal ñu ci Serigne Saliou Mbacké ak yar incha allahu rabbi bu noppee soxna Ndey Jóob dana ko tënk ci làkk tubaab kon soxna Bintu ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la làmmiñ wu fecceku ak dënn bu yaatu ak fasaaxatul lisaan ba li nga yéene ngir ñu jariñoo ko ci Serigne Saliou ak yar su ko defee ñun ñëpp ñu mën koo jariñu yàlla may la ak yombal nga génne ko kon bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخلفائه الراشدين وعلى من تبعهم من أمته بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا شيخنا أحمد الخديم ومن تعلق بأزياله من المريدين الصالحين maa ngi musu ci seytaane mi nga xam ne yàq rek moo ko tax a jóg tey ubbee suñuy wax ak suñuy jëf ci turu yàlla bi nga xam ni mooy xéewale ko neex fii ci àddina di yërëm ko ka neex fee ci àllaaxira mboolem cant yi ñeel na yàlla mi nga xam ni mooy boroom mbindeef di julli ci yonent bi nga xam ni moo gën ci yonent yi waaye tamit moo mujj ci yonent yi te gën ci mbindeef te ñaanaan suñu yaakaar tey ak ëllëg Cheikhana Ahmad al Khadim ak mboolem mag ñu baax yi nga xam ni moom la àndaloon ci liggéey bi ñu dëggaloon te mu nangul leen ko ginnaaw loolu yéen mbokki jullit yi nga xam ni yéen a teew ci jotaayu diine bii waa daaira Majmahun Nurayni fii fawaa'idi daarayni maa ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam bi nga xam ni moo gën a sell te ëpp barke muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi 28 décembre 2027 28 décembre 2025 fukki at ak juróom-ñett bi ñu Serigne Saliou Mbacké dëddoo ak léegi looloo tax waa daayira Majmahun Nurayni di ko fàttaliku ci bis bi nga xam ni moo ñu joxoon ndigal li wax ne na ngeen ko def bisub sant ak bisub ñaan ñu dolli ci bisub fàttaliku Serigne Touba di ñaan yàlla bi nga xam ni mooy borom aras mu dëkkal ko ca àjjana ya mu ànd kook yonent yi ak gaa yu baax yépp looloo tax nag ñu bëgg leen a andil tuuti rek ci Serigne Saliou taxawaay bi nga xamante ni amoon na ko ci tarbiya muy yar ak tarbiya nekkul baat boo xam ne dañ koy wax rek mu jeex wala waaraate bu ñuy waaraate mu yam fa wala conférence bu ñuy organiser mu yam fa wala téere boo xam ne dañu koy bind jàng ko après mu yam fa yar ëpp na lool te gën naa mate lool buñ nee yar day tàmbale ci yar xale bi ba mu xam mbiri diineem ak mbiri àddinaam nga tàggat ay sóobu waayam ba mu mën a am jikko bu gën waaye yar nekkul nga jox xale bi mu lekk ba suur wala solal ko ay yére wala toppatoo yaramam bu feebaree nga faj ko lu mel ni noonu waaye yar buñ ko waxee dëgg-dëgg yar day nekk fekk mu am ñeenti yi muy at tarbiya bi ruux wal jism wal aql wal nafs mooy da nga yar ak ruuxam ba mu nangoo jaamu yàlla nga yar xelam ba mu nangoo liggéey nga yar bakkanam ba mu nangoo sonn waaye nga yar tamit yaramam ba mu nangoo jublu lu baax buñ nee yar dëgg ci Cheikh Saliou Mbacké amoon na yitte ju kawe ci yar xale ndax daan na wax naan jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Serigne Touba defoon ci mag ñi te li Serigne Touba defoon ci mag ñi mooy at tarbiya bi imma moom la woote woon ci Mbacké Kajoor ci ndigalu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu koy wax naan ko rabbi asxaabaka bil immati wala turabbihim bi darsi faqat Serigne Saliou Mbacké daan na tàmbalee yar xale ci jàngal ko alquran ba mu mokkal ko su ko mokkalee mu mën kaa bind su ko mënee bind tamit mu mën kaa jëfe su paree mu sóoboog moom ci xam-xami diine yi nga xam ne daf koy jariñ ndax xale bu xasee ba nekk am jikko bu gën boobu day fexe mu nekk wurus bu cher wurus boo xamante ne du am njëg waaye bu ñàkkee valeur yooyu nga xam ne moom la ko lislaam salte kenn dootul xamante daal maanaam Serigne Saliou Mbacké daan na leen tàggat ci teggin yi nga xamante ni lislaam moom la sàmmante ak ñoom lu mel ni teggini lekk teggini sol yére ba ci teggini nuyoo teggini nelaw teggini toogaay ndax lu si nekk rek am na teggin yu ñu ko war a defee daan na leen nettalee histoire yoo xamante ni ay ndaw yu nekkoon ci daara yi buñ mujjee jóge foofu dañuy mujjee nekk ñu am maanaa ñu am histoire
loolu di tegtale ni coono bi sëriñ bu mag bi tëraloon ngir defar jikko moom la tëraloon ngir defar taalibe yi. yar nag dafa nekk jumtukaay boo xam ni dafay dimbali ndaw li waaye day tàggat ak xelam waaye tàggat ak soogu waayam tàggat nekkin di nga xamante ni moom la nekk fii ci àddina ndax Cheikh Saliou Mbacké bokk na ci yarkat yi nga xam ne ñoo gën a màgg fii ci Sénégal daan na tabax ay daara ci biir réew mi jublukaay lu nekk lu du at tarbiya wa taalim muy yar ak jàngale mu tabax ko ci biir dëkk bi ci gox yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi mën nañ cee lim lu mel ni gaaray got moom la njëkk a tabax ci atum 1934 lu mel ni daalee njurul xabbaan ndookaa jàppundal lagan géeñaan geloor daaru salaam ñaaru daaru salaam ñibigal ak yeneen daara yu dul yooyu ma xeroon lool ci sàmm xale waaye sàmmante ñoom ci li nga xam ne mooy seenu dund daan na wax naan moom Serigne Saliou dajale junniy xale ay at ngir defar leen te kenn rek defaru ca kenn kooku jaral na ko coono bi nga xam ne moom ko ciy daj yépp Serigne Saliou Mbacké yarkat bu mag bi daan na yërëm xale yi di leen ñeewantal kem nim daan yërëmee mag ñi daan leen taxawu ci seen soxla yi nga xam ne moom lañ am ci seen dund daan leen taxawu bu xale yi amaan dagg-dagg wala ñu am ay góom ci seen yaram dangay gis mu fexe nu góom bi saafaroo daan na dajale taalibe di toog ak ñoom waaye mus sa toog ak ñoom bu musaana toog day génn ay kees yoo xam ne def ay mbiskit wala ay mburu wala ay bonbon mu leen koy jox da daan ànd ak ñoom bu daan tukki daan fanaan ak ñoom ci néegu boppam nekkoon na baay ci taalibe yi ak ndongo yépp ndax dañuy wax ni waajur yi nga xam ne ñoo ko joxoon seeni doom dem na ba coono bi nga xam ne moom lañu waroon a daj ci seen doom yi Serigne Saliou da leen ko fàtte woon ndax yor gu mat sëkk gi nga xam ne yoroon na leen ko mbokk yi Serigne Saliou Mbacké daal la waykat ba waxoon rek jikkoom ak jikko yoneen ba lu ñu wuute xaw ma ko ci kii lay di kooka moom nag dootu am kem ci dun bile ñi gis Bamba gis ko wax ni seen lenn wuutewul ci zaahir si ak si baatin bi mooy Bamba waajile ku lay weesu naan Seex Bamba laay wër ci xarnu bii su dee nit la faj leen gaaw te mooy maamu dof yi mu mel ni mbokk yi loolu lañ leen andiloon ci Serigne Saliou ak tarbiya wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu